asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. di sant suñu borom tabaraka wa taala moom mi ñu dimbali ba ñu dem ci tukki dem jàmm dellu si ci jàmm fekk njaboot gi ci jàmm. donte tukki bi mënoon naa gën a gudd waaye am xibaar yu ñu wax yu waral ñu dellu si waat xëy na ci lu gën a jàmp. xibaar yi nag jëm ci njaboot gu sew gi, loolu moo tax vidéo yi ñuy def ak nii yéen sax daanaka xawuñu ko tal, waaye nag réew mi fi toll te nag ñun ak yéen la incha allahu saa yu ko soxla. di sàkku rek ngeen dolli ñaan yi ndax suñu boroom gën a woyofal yitte yeeg yen bi. ñu déglu discours président de la république, waroon cee ñëw ak yéen sax daanaka ci suba ba léegi, waaye ba tey yitte yi mi leen doon wax rek xaw ñoo tënk. déglu naa ko nag man njàlbeen ba ci mujj ga. bi may dem sport laa ko teewlu ndax démb aw ma woon jot, maa ngi woon ci yoonu wàññeeku ak i xat-xatam. déglu naa ko intégralement, incha allahu am na ci tomb yu ma noté, dinaa ci ñëw ak yéen. xëy na duñu ko mën a def benn waxtaan, waaye danañ ko mën a joxat ba li ci war a leer incha allahu ñu jéem ca suñu kemtalaay kàttan. ala kulli xaalin gis naa nit ku dal, nit ku teey, nit ku amub yar, mu tontu ci laaj yoo xam ne yii ñamu fa woowoon tontonte nañ ca ba yaakaar naa ne ku bëgg lu leer it dégg nga ci loo mën a yóbbu. ku bëggul lu leer it nag moom kenn du la leeralal. laaj bi ñu ko jëkkal laaj mooy lan la yëg ci nguur. man tontu booba daanaka fa laa xaw a doyale, ndax moom day weddiwul ne ab yen bu diis la nar a yenu, waaye yen bi diisul ci moom dong. képp koo xam ni kii Sénégal gii li fi xewoon metti woon na la ba nga bëgg loola deñ, bés bu ñu ko teggee ci loxo yi ña ñu ko joxoon teg ko ci say loxo wala ñu teg ko ci loxo yi ku la doy, danga yenu yow tamit aw say, ndax réew maa fa tolloon. pouvoir moom mënta bañ a nekk pression. kuñ ko teg nguur, ay millions yi nit jël seen moomeel teg ci sa loxo, jël seen sañ-sañ teg ci sa loxo, nga leen di doxalal. léeg-léeg sax nga def noo xam ne nii arrangé wu leen te du tee ñu nangu ko parce que ñoo la dénk. kon faaw mu metti. ku jot ci réew mu ñuy tudde Sénégal, mu dund li mu dund ci nguurug Abdou Diouf, dund ko ci nguurug Ablaye Wade, dund ko ci nguurug Macky Sall, ku ne xam nga ne yow yen nañ la yen boo xam ne bii bu jéggi dayoo. ndax li nit ñi di xaar ci yow day mooy li fi weesu woon ak li ñu toll tey ak fi ñu jëm ëllëg. ku ne xam na ne loolu mooy àddina. kon bu ko yàlla jëlee teg ko ci say wagg, teg na la loo xam ne lii lu jéggi dayoo. yàlla na ci suñu borom def ndimbal ba liñ ci séentoog liñ ci yaakaar ñu amee ko niñ ko bëggee. ñu laaj ko ci lan la war a def. mooy bi mu agsee salaamaaleykum dafa woo ñi nga xam ni ñoom yaakaar na ne dañ ko ci leeralal laata muy def sax prestation de serment di waat ci kanamu askan wi. tàmbali woon naa liggéey di woo ñi nga xam ne ñii yaakaar na ne moom mën nañ cee indi ay leeral. ñooñu nag yaakaar naa ne waxuñu ko dara lu baax lu jur jàmm, ndax réew maa fa tolloon lépp dafa màbb. coono mooy baat bi nga xam ni soo ko waxee mu matale ci li Sénégalais yi doon dund. amul nag benn domaine boo xam ne bii mën nga fa teg sa kaw baaraam
te fekkoo sénégalais yi daj ca loo xam ne lii jéggi na dayoo ci ay mettit ci ay tiis ci ay naqar ci ay njàqare ci ay gàcce loolu dund nañ ko dund goo xam ne gi yaakaar naa ne ak lu mu metti metti nag dootuñu ko dundati ndax nag kon suñu borom dafa namm nag indil ñu mbugal moo xam ni mii mën nañoo ñaaw njortu sax ci li ñuy fekki ëllëg ndax dañu naan ñii kat lan lañu def yàlla ba mu def leen lii amul benn domaine bu des jalgati institution yi yàq justice bi yàq infrastructure yooyu ñuy wax naan moo ko fi def nangam yéen ñi ko xamul su leen neexee dem leen ngeen tàppe ko ci internet foofu la gisukaay bu leer bi lu fi Macky Sall def muy lu ñu mën a teg baaraam ba ci teer bu mujj bi bi ci topp jóge xaw ma géejawaay jëm fan dem leen ci internet ngeen xool réew yiñ ko def ngeen xool réew yooyu ñaata kilomètre lay daw ngeen xool machine ba ñu commandé ñaata la ngeen xool ñaata nit lay jël par bëccëg ngeen xool lañ ca investir ci xaalis ngeen xam ni Macky Sall bon ci moom la yem moom ak ña ko jàppale woon ca loola fa la bon yem fa la soxor yem fa la iñaan ak iññeñet yem sabotage lañ doon def sabotage képp jaxate yàq ñu ne déetewaay li gën a nërmeel réew mi président de la république wax na ko moo nërmeel réew mi mooy remise gracieuse ku la neex nga ne ko dootoo fay lempo ku war a fay ay millions ci lempo am nañu war a fay ay centaine de millions ci lempo xam nañ seen bopp réew mi xam nañ leen ndax fi fan yi ñu ngi doon cëppi-cëppi nga jéggal leen ko ñu ne déetewaay ngay def ay exonération teggil nañ leen ko ba bi mu fi waaj a jóge maison de presse yi xaw na leen ko defal ñu daje fa di yalwaan di raasaatu donc ba nga xamee ne décret ba jotul a sotti boobu fekk yow yaa ngi rat ñaqi baadoola yi di ko siime sa cere j'en profite ma waxaale ko defe naa ne ñëpp ñi nga xam ne ñi am nañu permis de port d'arme ñetti at ci ginnaaw dañ doon fay 2 junni ñu jële ko du simple au sextuple juróom benn mooy 10 junni ak 2 loolu tubaab di wax trop d'impôt tue l'impôt xam naa ne diggante bi am na ci ñu bari ñoo xam ni ñàkkul ba waxtu wa jotee mënuñu koo fay wala bañ koy fay daj nañ ci lu ne ndax ku ne xam ne ne ab baadoolo mënta xëy rek ne xottet génnee fukki junni ak 2 ci yenn anam yi ngay fay 2 junni muy lu jaadu te normal ñu ne buñ koy yokk xëy na nañ ko def 3 wala 4 junni ñu yóbbu ko 10 junni ak 2 loolu ci nguurug Macky Sall gi la am li may wax nag lu ma xam la parce que lu ma concerné direct la man ak yeneen yu ni mel ngeen jàpp ñequ baadoo yi di ratt di naan li nga xam ne président wax na ko daal man ànduma ci mooy rationalisation train de vie mooy nguur gi nii ma xam ne moom la doon doxe ñuy noos di gundaandaat ñu ne loolu loi moo leen ko jox dëgg la bari na ci loo xam ne loi ko tëral kon nee na dañ koy yóbbu assemblée nationale pour mën koo dindi te assemblée ba majoritaire ruñu fa loolu nag man ànduma ci boobu façon ndax li ma ànd mooy assemblée nationale askan wi lañ fi toogal bu nguur ne nañu wàññi train de vie wu état maanaam ni état bi di doxale ci alal réew mi ñu def ko projet de loi yóbbu ko assemblée nationale yaakaar naa ne du opposition moo naan déedéet ndax day bëgg état bi ay pexeem wàññeeku kon kan lañu xalaat mu dindi mu bañ ko mooy ñi nekk ci pouvoir su boobaa nañu ko yóbbu ñoom def ko projet de loi yóbbu ko assemblée nationale buñ ko fa yóbboo askan waa ngi toog di déglu danañu xam kan moo ne buñ ko fi voté su boobaa lay neex a lijjanti def leen projet de loi boo xam ne bii dañu naan dañuy wàññi train de vie de l'État noté point yi nga xam ne ñoo ci bokk yépp yóbbu ko ci assemblée nationale xool lan la ñuy doxalee su boobaa amatuñu problème ak président de la république wala premier ministre ak gouvernement askanu Sénégal la ñuy amal affaire kon loolu mooy li mën a nekk. institution yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom it noonu
nañ ko yóbbu assemblée nationale ñu xool ndax duñ ko dindi buñ nee nañ dindi HCCT nañ dindi CSE xawma nañ dindi yooyu nañ ko yóbbu assemblée nationale def ko proposition de loi su boobaa danañu xam yan député ñoo ne du deñ ñooñu kon danañu am ak problème ak askan wi waaye duñu am problème ak président su deñul nag su ëllëgee ñoom ñu ngi séentu ñu am majorité assemblée waaye nañu tànte bi yoon bala ñu fiy toogaat ay weer yu yàgg di fay ay nit ñuy lekk alalu askan wi ci ay caaxaan. audit yi ak corps de contrôle yi nee na ñi ngi liggéey ci dossier yi fi nekkoon Macky Sall tegoon ci loxoom yooyu moom leer na ba noppi nee na ñi ngi liggéeyaat fii ñun tamit te ne moom nee na du jël coom-coom di ci teg benn kon yaakaar naa ne 3 weer lañ leen mayaat nag juróom benn weer lu ci waay bëgg mu leer dana leer kon suñ ca àggee su leerul ñu xam ni kan jaaragul yoonu leer. nee na fonds politique yi fekkul dara ci budget bi loolu la wax nag lu leer nañ am nañu ci tàmbalee wax budget boobu ñu ngi ko voté woon novembre 2023 décembre janvier février mars avril juróomi weer la mu ne bi mu ñëwee ci juróom benni weer fekk fi dara xëy na nguur moom doone fekkuma fa dara papa pëng déedéet waaye 8 milliards lañ ko voté loon 856 millions Macky Sall di jot 738 millions par mois juróom-ñaar téeméeri millions ak fanweer ak juróom-ñett moom lay jot weer wu nekk di ko pasaree kon su fekkee ne ñëw nañu ak li ñu xam ci li Macky Sall di def ak bi ñuy nekk jëm campagne ak ñi nga xam ni moom la doon ger ndey jor ak càmmooñ ku ñu ne fekkuñ ci fonds politique yi dara soo ko gëmul dangaa dekk ci lu la neex xel nangu na loolu ndax Macky Sall ger dong la fi nekkee woon ku ànd ak moom mu jox lay million ba ci ñi koy saaga kon ku ñu ne fonds politique yi jeex na doo ko weddi te Zahra Iyane Thiam moo wax ni à chaque 3 mois il y a 250 millions de francs CFA qui sont mis à votre disposition à la disposition du président Diomaye la wax nee na weer wu nekk 200 fukki millions la ñuy jox Diomaye wuute nag 730 millions 38 millions yi ñu daan jox Macky Sall wuute na kon su fa ñëwee ñu jox ko 250 millions mën na ne kon xaalis ba jeex na ndax kon joxuñu ko lañ ko war a jox dañ koo xaaj ñett jox ko benn ba kon waxinu déggin bu am solo nga noonu nag xam nga loo xam ne lii dafa war a fees ñu ne barigo la nga dikk fekk si ñetti pot danga naan fekkuma fa dara tekkiwul ni danga koo ratt wala dañ koo ñiisal kon wax ji loolu lay tekki Mamadou Ibra Kane moom itam dégg naa ko mu naan na Macky Sall tontu ci loolu Macky Sall du ci tontu mukk Macky kay li ma gën a xalaat mooy ñoxub geenam toog fa mu ne ndax réew mi yaakaar naa ne sax ni ma xamee mentalité am dégg naa ñu ne dana fi ñëw ba muy am duma ko gëm saa yu ma ko gisee nag ma xam ni ñëw na xëy na la cay toppit nag sama yoon nekku ca waaye moom ni ma ko xamee mentalité am gaw ma ne dana duggaat ci réew mi loolu nag Mamadou Ibra Kane di wax Macky du ko leeral réew mi ay fonctionnaire a ngi fi yu xam loolu te yow journaliste nga war ngaa mën a enquête ba fonctionnaire yooyu nga xam ne jege nañu mbir ma lool nga jële ci ñoom information yu wér cëng ne bi ñu dikkee fekkuñu fi ndax Diomaye de moom yaakaar naa ne xamul la nekk ca kees ya dañ koy indil rek mu signé yaakaar naa loolu xanaa moos kenn du wër dajale xaalis bi ba mu mat nangam dikk def ko ci mallette comme niñ daan def ci jamonoy Ablaye Wade kon enquête nga ci war a def yow su la ko jaralee ko defee yooyu mooy tomb yi ñuy jëkk a waxtaane ci mbir mi incha allahu du ñàkk ñu dellu siwaat ci li ci des bu ko jot gi mayee asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu